ci yeen yi ci lan wara delo xamé kan moy Seigne Touba ni jamana ji yakko ku nek yaangi ci lo xamé ne li budey defal sa aduna it woor la neene defaru sa alakhirah lolou mom ku ne xamna ne yaangi ci lo xane bu ca sa aduna defaro it sa alakhirah mom du ca meena defaro muk ndax lepp lo xane alquran sun borom tere nalako lepp lo xane boko defé muy njum ci sa digenté ak sa borom muy rek moy yalla na nga xamé lolé boko débé lu sa aduna neex neexit na nga xamné da nga tass ak bis bo xamné aduna boku tagal akhirah.